Yeah. This thing could be today. Yes. Especially. See. Yes. Déedéet jëluñ ko si caabi bi dañ ko daaji seef bi dañ ko daaji loolu la dañ ko daaji day teg di seef bilaay man su ma xamoon dama ko doon bàyyi si aji yaa ngi gis dañ ko daaji su ma xamoon dama ko bàyyi si aji yeah they have enough time yàlla ma yow di kenn ñoola sama they did it.